بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعد السلام عليكم ورحمة الله بوكي نيغي ام يéné waxtaan ci kilifa gu baax góor goo xamante ni ñi ngi koy gën a xam ci Bouna Mame borom ndànk nekkoon doom ci maam Khalifa di sët ci Cheikh Al Bounama tey nag dañu amoon yéene jàngat lenn ci dundam andi ci ak Serigne Mame Sidi Kounta comme ça ñu am lenn ci laaj yoo xam ne dañ ko laaj mu jàngal ñu lenn ci dundu mag boobu xam naa day nekk ab tënk rek ndax jot gi bariwul lool sëñ Mame Sidi kan mooy Mame Bouna Mame mooy kan. asalaamaaleykum mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ziar ñëpp tey jii nag ñu amoon yéene wax ci góor gu mag gu ñuy wax Mame Bouna Mame Mame Bouna Mame nag wax ci moom du jafe ndax dundam yépp jaamu yàlla la. Mame Bouna Mame suñ ko doon wax way juramu góor mooy Cheikh Al Khalifa moom moo nekk ñetteelu doomu Cheikh Abi Naamatul Kunti way juramu jigéen nekk Nguy Njaay nekk càmmiñu Alburi Njaay te Alburi moomu am na ñaari doom yoo xamante ni kenn ki tuddee na ko Bouna Alburi ki ci def mu tuddee ko Sidi Alburi. Mame Bouna Mame moom nag nekkoon na ñetteelu xalifa maamam Cheikh Abi Naamatul Kunti te soo xoolee dundam yépp ci jaamu yàlla la ko def ndax soo demee ci téere doomam sëñ Mohamed Bouna mi ngi koy wax téereem bu si boobu mi wax ci Cheikh Abi Naamatul Kunti ak njabootam mu ni wax na ba wax di li waral turu Mame Bouna Mame ndax yiir ak uuf gi mu uufoon njaboot gi ak yaataloon boppam ba ñëpp mën koo dugg ñëpp mën a wax ak moom bokk na ci li indi tur woowu nga xam te ni moo maame woon ñëpp. Mame Bouna nag demoon na fi jàngi demoon na mooy te ni jàngi xam-xam ginnaaw loolu am na kum fa taseloon boroom xam-xam yu bari bokk na ca Mohamed Yeddaani ak suma maam borom Touba ginnaaw ba mu fa matalee mbirum jàng charia ci la del ci fii nag ci dëkk maamam bii di Ndang paase fi dundam yépp nag mi ngi ko paase ci jaamu yàlla ak digal njaboot gi ñépp tënku ci yoonu siraatal mustaqim wante ñi fi nekkoon ñépp nag nekkoon nitu yàlla ku nekk joxoon na ko cër muy rakkam ju mel ni Cheikh Sidi Lamine ak Cheikh bu Mouhamed bu ñuy wax góor gi ak ñeneen ñoo xam ci ñi ñépp nitu yàlla lañ leen daan woowee ku ne joxoon na cër Mame Bouna Mame xamoon it dayo bi ko sunu borom jox ndax jóge ne fii dem Njaasaan mu tombe woon ak gàmmu Njaasaan Cheikh Sidi Lamine invité ko fa te ku ne Cheikh Sidi Lamine xam na Cheikh Sidi Lamine may gi ko yàlla mayoon ci baatin ci sañ-sañ ak ci alal. Mame Bouna Mame toog Cheikh Sidi Lamine takk ndigam jël uppukaay di ko upp te su li daal ci la bàmbar yi daan yuuxu naan yàlla ñëw na ndax ku gën a fort Cheikh Sidi Lamine ñoom mus ñu ko gis te comme segam am na keneen koo xam te ni Cheikh Sidi Lamine dina simi daalam takk ndigam di ko upp ñooñ kooku kenn xamul dayam si suñu borom. ku mel ni Cheikh Abdourahmane bu it noonu daan na yabal ay taalibeem ànd ak moom ci boppam ñëw di ko bayal ngir lan ñoom ñëpp dañ ko doon def ngir taasu ak di wut ngërëmu Mame Bouna Mame kon ñëpp xam nañ ni kon Mame Bouna Mame ak yeggam ci sunu borom wala ak baatinam wala nitu yàlla kenn amul lenn loo xam ni dinañ ko ci kii natamte kooku nag nitu yàlla la woon wax ji nag xam naa du mën a gudd
ndax mbir mi dañoo xaw a bett wante am na yeneen ak yeneen yoo xamante nii xam nañ ko ci Mame Bouna Mame waan incha allahu xëy na yeneen jamono du ñàkk dañ ko leeral. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah. jërëjëf Maam Sidi, am na solo, tënk la bu am njariñ boo xam ni gis nañ ci ni jàngal nga ñu nasabu nitu yàlla ko góor ku baax boobu, jàngal ñu it ay jaar-jaaram ci wàllu gëstu xam-xam, feeñal nga ci sa biir waxtaan li nga xamante ni moom la daan dund ci wàllu baatin ak seq yi nga xam ne seqoon na ko ci digganteem ak nit ñu baax yi, nit yàlla yi, ak waaye it digganteem ak nit ñi nga xamante ni mën na leen woowee nit yi àddina muy ay pour ba loolu tax sababoon sax mu am ci ay turando. waaye dañu am benn laaj buñ ci tortal rek ko defee ñu door a tëj waxtaan wi, muy nekk waxtaan wu njëkk lay doon sax ci Mame Bouna Mame. du ñàkk yeneen i jamono dinañ ci dellu si ci ak dundam gën ko càmbar, maanaam mën nañu jàppe ni lii introduction lay nekk, muqaddima. laaj bi mooy Mame Bouna wàllu ndax xam nga càllale goo xam ni jam na ci wàllu waajuram wu jigéen, loolu lañ bëggoon li nga ci xam bu fekkee jàppandi na fi mu nekk nii. waaw Mame Bouna nag waajuram wu jigéen ñu ngi koy wax Nguy Njaay. Nguy Njaay moom moo nekk càmmiñu Alburi Njaay, ndax ku ne xam na ni Alburi Njaay am na ñaari doom yu góor, kenn ki Mame Bouna Mame la ko tuddee ñu naan ko Bouna Alburi, ki si des mu tuddee ko magi Mame Bouna Mame ñu naan ko Sidi Alburi. wante ñoom ñëpp nag ndax Alburi Njaay moo Nguy Njaay ay mag ak rakk lañ, wante Nguy Njaay ba mu jógee waalo la jóge ba mu ñëwee mi nga àndoon ak soxna suñuy wax Jee Camara di way juru góor gi Xalifa. ba mu ñëwee nag fekkoon fi maam Xalifa jël Nguy Njaay def ko soxna, ba pare Nguy Njaay proposé woon ko ni ko it Jee Camara mii da laa fi àndal te duma ko mën a bàyyi muy dem. après ci la seexal Xalifa jël Nguy Njaay ba pare boole ci Jee Camara. Nguy Njaay moom nag ci la am Maam Sidi Maxtaar, am ci Mame Bouna Mame, am ci Lalla Xalifa. Jee Camara moom maam Xalifa am ci góor gi Xalifa, sëñ Amdi Xalifa ak Munni Xalifa. kon soo xoolee seexal Xalifa ñaar ñi kenn yenn ci soxnaam bu nekk am na moom ñaari doom yu góor ak benn bu jigéen, ñaari Cheikh Sidi Maxtaar Xalifa ak Bouna Mame Xalifa ak Lalla Xalifa, kee mu am moom sëñ Amdi Xalifa ak góor gi Xalifa ak Munni Xalifa. waaw loolu moo nekkoon càllarey Mame Bouna Mame ci wàllu yaayam ni mu bokkee Nguy Njaay ci côté waalo. soo demee foofu di nga ko fekk ay mbokki Nguy Njaay, te loolu incha allah am na famille bi mooy ñi nga xam te ni mooy famille Mame Bouna Mame ñu ngi ciy def gëstu pour ñooñu ñu gëstu fan lañ nekk, mbokk yooyu ba ñëpp xam leen. jazakallah xeyran, jërëjëf sëñ Maam Sidi, macha allah am na solo. xam naa waxtaanu tey wi dañ koy yamale foofu mu nekk ab tënk, du ñàkk yeneen i bis incha allah ñu dellusiwaat ci dundu góor gu tedd ko gën ko càmbar, gën koo yaatal itamit bu ko defee loolu lépp nekk njëriñ. jërëjëf macha allah, yal na yàlla fayal yiw.